tey te amuñu lu ñu ndekkee amuñu lu ñu añee amuñu lu ñu reere amuñu lu ñu jënde ordonnance moom ba xëy rek tëj xam nga li gën a yées te yonent bi te naa li moo ko wax nee na li gën a yées nga bàyyi nit ki te nga xam ni nit ki soxla la nga wàcc ko ba mu ñëw toog ci sa saal mbaa mu taxaw ci sa buntu peron tuur ndoxu kanamam ba noppi ne la nanga moomu tax a jóg nga di ko jox ni la loolu gën a yées ko defee mag ñu baax ñu mu nekkoon la bàyyi fi trésor bu mel ni biñ fi bàyyi njaboot gi tey alhamdulilahi rabbil alamin bu ñuy wax sax di wax ci jalt yi àddina ak coow leeg nangam ak nangam tur yi ñuy jox ñeneen ñi te duñu ko jox damay wax toujours ni man nañu sant yàlla nañu sant yàlla parce que sutura passé wul fii dëkk boo xam ni kenn transporté wu amul usine kenn liggéeyu pañuwuñ fi kenn ngir banque bu mu leb te mënu koo fay te koo ci dugg këram mën a toog koo ci fekk ñamam man koo lekk waaye lu la yàlla defe lan nga bëgg lan la yàlla defe ana yow foo féete yàlla ak loo ko defal fan nga toll yàlla ba bëgg ci moom loo xam ni sa morom am na ko fële ca France mbaa ca fële ca Dakar nga ni force ma am ko lan nga defal yàlla nag faw nit ñi mën a bàyyi xel ci li nga xam ni moom la ñu yàlla defal nit ku baax dafay xool di ko yàlla defal mu naw ko soo ko nawee nangul ko yàlla dolli la waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh wala in shakartum la azidannakum du loolu la wax waaw kay sukkur bi mooy lan du baatu lam ni rek alhamdulilah yàlla maa ngi lay sant déedéet mais day ànd ak doylu doylu da koy lal tungoom ko su ko doylu lalee tungoom ko boo sante yàlla mu nangul la ko kon Abdou Salam ci kaddu sëriñ bi ndax moo ëpp sama kaddu moo ëpp samay tànk moo ëpp sama dayo ngi delluwaat rek di beesalaat ñaanam ci njaboot bi di beesalaat it ngërëmam na leen wóor ni njaboot gi fi ne maa ngi wàcc màggu yàlla ni sëriñ bi gërëm na leen ci seen taxawaay ak seen melokaan ak seen doxalin ak nangu bi ngeen nangu dogalu yàlla sëriñ baa ngi leen di ñaan mi ngi leen di gërëm loolu nag ñépp la ko jël mi ngi nuyu bokk yépp man it maa ngi delluwaat di ziyaarawaat bokk yépp wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. may ab micro waaye li mu wax mu tegu ci li Cheikh Tidiane Aidara wax rek ci laa doon wax benn seede bu gàtt ci sëriñ bi di sunu maam Cheikh Sidi Yahya seede bi it man am na fu mu jaar ak man ci ay waxtaan li mu doon nekk xale loolu taxul may wax waaye dama bëgg a wax rek ni seede yi bi ci gën a mat mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def te moom dafa am lu ko yonent bi seede dama ni moom dafa am lu ko yonent bi seedeel moom Serigne Sidi Yahya dafa am ku ñu doon wax Thierno Diop ñi xam nañ ko mu nekkoon dëkkoon Point 1 ci Dakar yàlla mayoon ko wërsëg lool suñu rakk bu ñuy wax Mouhamed Chérif daan na jàng la Quran ci këram yàlla def mu mujj nag topp mbiru xaqiiqa daan waxit ni day gis yonent bi loolu itam Cheikh Ahmadou lu Fatan dëggal na ko fa ñëw hôpital Abass Ndao ci Ndakaaru taalibe yi laaj ko ni ko Thierno Diop mii daal dafay wax day gént gis yonent bi mu téye kurusam toog ba mu yàgg mu leen Thierno mii yonent bi moo ko taawu ak loxo boppam. Allahu akbar masha Allah. Thierno Diop ci gémmiñam moo ma wax ci kër góor gi Sid Lamine Fall ci Ndakaaru ñuy añ mu ne ma ndax xam nga lu tax ma xamanteeg Serigne Sidi Yahya ma ne ko déedéet mu ne ma damaa gis yonent bi mu ne ma boo bëggee topp sama sunna royal Sidi Yahya mu ne ma ci laa ko laajte ba dem Ndiassane asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. macha allah jërëjëf xam nga dama fàtti
dama ñëw benn bis jógee Kaolack ñëw Ndiassane ñëw fii wax ak moom li ma gis Cheikh Ahmad Wulu Fata wallahi mu ne ma jógal léegi bu subaa guddi la bu subaa léegi nga dem Thiès mi ngi fii ci kër Zahra yàlla dogal ma dem fa keroog yaramam sutaate moom Cheikh Ahmad Wulu Fata jotuma ko gis ñu teg ci semaine Cheikh Ahmad Wulu Fata ñëw fii Abdou Cheikh yàlla na ko yàlla yërëm bu mu ne tënd yam ci man ma taxaw fële ci buntu kër daf ma yuuxu ne ma Cheikh Ahmad bu ñëw na bi ma ñëw maa ngi ko fekk mu toog ci ëtt bi mu nuyu ko ba pare am lu ma ko wax loolu du ma wax mbooloo mais dafa am lu ma ciy cof ne ko nag man dafa am lu ma fàtte ci biir gént gi mu ne ma lan la ma ne ko wax bi Imaamul Ghazali wax daal fàtte naa ko te jotuma delluwaat ci téere bi mu ne ma dinaa la ko fàtte subhanallah ma ne ko mu ne ma dinaa la ko fàtte ma ne ko lan la mu ne ma Imaamul Ghazali moo wax ni laysa bil imkaani ijaadu ma lam yakun ma jox ko ñaari loxo ne ko wax nga dëgg Imaamul Ghazali dafa ni dootul jàpp ndal ñu amal leneen lu amul woon ku ko dégg te mel ni man te amoo dégg-dégg bu sori danga naan kon doole yàlla am na fu mu yàq comme loolu mënatul ne xanaa yàlla nekkatu fi wala coobareem dafa daj wax ma ne ma dinaa la ko fàtte mu wax ma loolu ma ne ko àcc ba léegi daf maa jaaxal mu ne ma bul jaaxle Imaamul Ghazali wax na dëgg li yàlla yónni ci ay tegtal jaare ko ci yonent yi ba ñëw ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tëjal ko muy alquran mu def ci loo xam ne amul fenn te du jeex ba àddina tukki ku mu doy pour nga gëm yàlla yàlla ne dootul indi leneen salaamaaleykum. ngi ànd ak Ousmane Kébé docteur Pouy ñooñu dañ ko doon ñaawal dañ ko doon ñaawal di ko wàññi parce que da doon wax ni fekk da doon wax ni jigéen a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yi ne ku jigéen yonent bi dina dëkk point gaa yi ne ko ku jigéen yonent bi dina dëkk point ñu ñëw nag gis Ould Fatan wax ko boobu mi ngi entré ci pavillon A boobu mi ngi ci pavillon A maa ngi toog mi ngi toog parce que man mag ñi dama leen a topp bu ma dégg ne am nga dal damay tarbiya mu dégg ne am nga dal ànd ak yow la may ñëw di seet yow lan lu may gi mooy lan muy ñëw di seet may gi mooy lan ñu wax ko ne ko buuna dafa mel ni fekkee na ko ne ko buuna dafa mel ni fekkee na ko mu xapat bët yi xool ci kaw mu xapat bët yi xool ci kaw ne ko ku jege yonent baa ngi ne ko ku jege yonent bi day mel ne moom poste rajo soo ubbee rek gis ko boo ubbee rek gis ko rek gaa yi yuux jël Cerno nag jël Cerno ñoom professeur Kandé ñoom docteur Kandé Pouy ñoom Samba Niang nee na ñoom docteur Kandé ak Samba Niang ak Pouy Daouda Diouf ñoom ñoo ko laaj Wulu Fatan maa ngi toog ñoo ko laaj Wulu Fatan loolu laa bëggoon wax dafa am seede mu ne leen kii ku jege yonent bi mu ne ku jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yi nag considéré waat ko nag gën koo considéré waat ni ko booba Ould Fatan am na lu mu bëggoon seede diggante Cheikh Sidi Yahya ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loolu nga waxee ginnaaw bu mu déggee loolu ba mu déggee loolu Cerno jóg laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént gi Cerno gént laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan laa war a topp ni ko kan laa war a topp mu ni ko góor ga ca Njaasaan Cheikh Sidi Yahya mu ni ko góor ga ca Njaasaan Cheikh Sidi Yahya fii yonent bi tegoon tànkam foofu la teg tànk ma jàpp ne joxoñ nañu xalifa yëpp tamit man loolu laa ko jëlee loolu la ko jëlee su dul woon leneen du ma ci wax mu ne bu doon leneen du ci wax wax ji doy na sëkk mais buuna moo def seede bi te dama ko fekkee Cerno Diop daf may woo maag ku ñu wax Cheikh Kébé bi ma ko waxee loolu Cheikh Kébé dafa yéemu loolu moo indi relation Cheikh Kébé ak kii
ak Sidi Mohamed. ak Sidi Mohamed. loolu maa ko dox ah. loolu moo ko dox. Issa bi mu koy wax. Issa bi mu koy wax. benn waay. benn waay. ma ne ko du benn waay de. mais du benn waay de. Ahmed Kounta la. Ahmed Kounta la. di leen mu cité waay di leen mu cité. di leen ko cité. dëgg la. Ahmed a ko fekkee. Ahmed a ko fekkee day mel ni gars yi duñ ko bëgg a wax. gars yi daal day mel ni daal tubaarkàlla macha allah. ku toog ak mag ñi nag. waaw. yàlla am na lu mu la may. yàlla am na lu mu la moo tax man. moo tax sama xel dafa dal. sama xel dafa dal. ku ma galgal. ku ma galgal ma bittal ñi la rek. ma bittal ñi la rek. mag ñee ma ñaanal. wallaay wax nga dëgg. Nabil Moustapha. samp mag ëpp naa laal. te dama leen topp. waaye jox leen addiye. da leen a topp am lu ma fekkee. am lu mu fekkee. sama chance la. chance am la. wasalaam. wasalaamualeykum wa rahmatullah. tubaarkalla macha allah. kuna shawaan fil bidaa waaw wala kuna sawaan fil bidaa ñaari riwaay yëpp sax ñëw nañu gis naa ko waaye ba mu ko waxee li ma ci andoon solo rek imaam Ahmed imaam ahlu sunna daf na ko yow ci nga bokk ndax ahabu salihina wa anta minhum rafiqal xawmi yalxaqum jamaa alquran tudd ko lilladina amanu wa tabaatuhum duriyatuhum bi imanin alxaqna bihim duriyatihim wa ma alatnahum min amali min cheyin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu labeyk labeyk di wàcce boppam tubaarkalla macha allah. jërëjëf yu wax benn kii rek mooy ñoom Cheikh Ahmed Bamba dañu defoon benn documentaire bu am solo ci Cheikh Sidi Yahya lii Serigne Bouna Imam doon wax nii ñoom dem nañ ba ci Serigne Thierno Diop mu wax ko ci làmminu boppam ñu ngi ko def si ay kele yoo xamante ne dañ koy wecceeku 5000 francs waaw documentaire bu yaatu la dem nañu ndànk naar dem nañ sanc dem nañu ndeer yooyu yëpp taataan li nga xamante ni moom la ñu xam ci Cheikh Sidi Yahya ñu seede ko kon ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jox kele vidéo waaw di jox sunu nijaay Serigne Mouhamed Beydane mu tëj jotaay bi si ñaan incha allah. Mouhamed Beydane bisimilah ñu ne nga def ñaan gi am ñu téye rek wàcca fu waay toll na wax amin nee na amin ya rabbal alamin amin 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 آمين يا رب العالمين آمين آمين يا رب العالمين آمين آمين يا رب العالمين آمين آمين يا أبا آمين يا رب العالمين آمين آمين